mais impuissance entre guillemets mooy tële si góor. waaw tële nag dafa am ñaari façon dafa am ki nga xam ne moom daf ko judduwaale nga xam ne moom mënul dara kooku nag moom neexul a lijjanti waaye am ñoo xam ne nag daf leen di dab yenn saa yi ñooñu nag dañ leen wutal pexe mais mu xam nga wàllu tële bu njëkk nit ñi dañ yaakaaroon rek c'est psychologique maanaam ay xalaata ko indi rek jafe-jafe ay problèmes yooyu dund mais biñu demee si kanam gis nañ ne aussi li sëpp c'est physique maanaam am na ay jafe-jafe daal yooyu daal yoo xam ne sidit lay doon wala si suux yi mu am nag lu nit ñi war a xam ndax ndaw nag du mag de ki am entre ñaar fukki at ba fanweer moom bu jiyee soxnaam si ay seconde rek mën na yëg boppam mën na yëg ni daal vraiment fi taxaw na ki am fanweeri at ba ñeent fukki at ak juróom moom léeg-léeg mu laaj minute ba ñaari simili muy minute pour que mu mën a yëg boppam ki nga xam ne nag dafa nekk si juróom fukk juróom ba juróom-ñaar fukki at xëy na nag moom léeg-léeg mën naa gën a yeex loolu normal la at yi la diggante bi nit ki sëy ñu ba dañu koy laaj dañ naan man bu ma àndee sama soxna ba noppi su ma bëggee àndaat ak moom dafay jafe dinañ toog daal laaj temps loolu dafay dépendre si at yi ki ne ndaw diggante bi muy toog pour joraat ba mën naa gaaw mais booy at yi sori di nga xam ne toog journée lëmm sax pour mën a yëgaat seen bopp bisu lëmm muy lu normal nag jarul jaaxleeg inquiétude mais lan mooy indi léeg-léeg li nga xam ne nag dépendre su loolu maanaam nit ki am jafe-jafe daal te newul si condition yooyu yëpp bari na d'abord xeetu garab yi ñuy naan am na lu ñuy wax ay antihistaminique nga xam ne boo amee ay allergie ak soj ak asthme ak yooyu moom lañ lay jox souvent yooyu dafay indi jafe-jafe léegi si côté boobu les sédatifs yi nga xam ne dafay calmer métit la douleur dafay indi jafe-jafe pour mën a yëg sa bopp li ñuy wax aussi ay li nga xam dafay apaiser sa esprit maanaam ñi nga xam ay tranquillisant nga xam ne ñoom amee ay crise ak yu mel noonu ñu koy jox bu yàggee dafay indi jafe-jafe mel noonu comme ñi am hypertension aussi wala benn problème prostate garab bi ngeen di jox dafa am ay bêta bloquant dafay ralentir rythme deret ji daal di dootul daw bu baax yooyu dafay indi jafe-jafe kon nit nga am ay jafe-jafe fekk la muy consommer la muy dundee la muy lekk la muy naan moo koy jox loolu baax na xam kon ñu bàyyi si xel bu baax mu am si nag ñoo xamante ne dañuy tiit am na ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloog seen soxna rek fit bi dem waaw xam ne moom neexuñu la doole de kii tiit nag moom neexu la dimbali ko de takk fitam du la rey nit la rek nit day takk fitam waaye boo jàkkaarloog soxna rek tiit fit bi dem te boo tiitee wala nga ragal le système sympathique dafay yëngatu am le système sympathique parasympathique orthosympathique système sympathique boobu bu excité woo bu yëngatoo maanaam li ñuy wax les muscles lisses yi nga xam ñoo ne si awra bi awra sidit la ak suux yooyu ñuy wax les muscles lisses nga xam ne dañu waroon a dilaté wu waroon a bàyyeeku pour deret ji ñëw dañuy contracté wu day empêché deret di jàll bu ko defee ni nga war a jugal doo ko jugalee doo yëg sa bopp baax kon loolu baax na xam donc saa yoo tiitee rek deret ji day jóge si awra bi ak si li ñuy wax butit yi di dem si suux yi muy muscle yi ndax da ngay waaj def réaction muscle dañuy soxla mi ngi mel ni ko def sport rek muscle dañuy soxla deret boobu war a dem si awra bi daw wuti suux yi nag dafa muscle dafa indi jafe-jafe day tax du mën am érection bu normal ñu bëri ngi am jafe-jafe looloo koy waral bu ñu àndoon nag dal rek c'est normal loolu nag boo gëstul doo ko xam ñu bëri ngi yaakaar ne ñu am problème fekk dara jotu leen mais fit wee war a toog góor day takk fitam waaw yow li nga yaa ko moom sa soxna la lew na la doom looy ragal lan problème la de l'excès d'exercice aussi maanaam sportif yi nga xam dañuy def sport bu tar baaxul waaw sport bu taree rek dalay wàññi waaw yëngatu baax na mais ba mu ëpp
waaw coono lay indi douleur aussi boo amee métit bul sëy mun na am hémorroïde wala yu mel noonu di seere dem dus muy metti nga sonn wala nga am infection muy metti nga bëgg a sëy bànneex mënta ànd ak métit ngay xaar ba loolu te ne fajal loolu ba mu wér nga soog a sëy loolu baax na xam mi ngi mel ni ku seere rek boo seeree doo sëy ndax rectum bi mooy fa cabinet yi jaar dafa jigeenteeg appareil génital bi dafay def pression direct dootul dem di bàyyi xel bu baax yooyu boo ko xamul bëgg a faj ñi am ñi tële doo leen faj mu ndax la nga koy jox si garab du ko jëriñ dara foog nga rechercher la ko sabab d'abord régler loolu moo tax faj yombul de nit ñi yaakaar ne faj moom nii la yombul de ak a jafe faj dafa jafe ñu surveiller alimentation bi aussi nit ñi dañu lekk légume lii dañ koy toog ba noppi yóbbu ko si poubelle boo xoolee léegi ñamu xar yi légume a si ëpp te waru soon a bari lii dañu waroon consommer lii moo lay dimbali surtout carotte bii boo ko lay jël wala laaj bi nga koy jël wala soble bi nga koy jël wala poivron nga koy jël dafa am ay vitamine C kii donc kii dafa am agone ak quercétine d'accord yooyu boo ko dee jël kii dafa am bêta carotène ak ay caroténoïdes dafay lakk graisse yooyu dafay tax sa deret daw normalement ndax lekk gi bu niinee trop wala mu bari xorom dafay diis deret day diis du circuler day indi tële kon loolu baax naa xam kon ñu góorgóorlu si bu baax lii daal dañ ko doon moytu excitant yi aussi lu mel ni caféine dafa bari si café Nescafé boo koy jël lu bëri doo sëy mu waaw jar na bàyyi xel de nit a ngi am jafe-jafe fekk la muy consommer la muy dunde moo koy indi sax bu lekkoon normal rek du jar muy dem si kenn ko faj ma ndax day am li mu bëgg tegtali nag bari na mais ni ngeen may benn tey benn recette muy keng dibbutoon ak ndimb keng dibbutoon ndimb bu ne ñaari reen rek ndax dafa am doole nga baxal ko si litre ndox ba mu ñor boo leen jaxasee baxal ko di ko naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee daf lay dimbali question yi ni ñu di tey ñaar la waaw kii daal neen dafa gént yoo di biiw si noppam lu bëri waaw gan lañ lay wan de gan gu timide daal gan gu sedd di nga am gan goo xam ne daal du ko yëngatu ku sedd lay doon mooy gént kooku fi ñuy jeexale kii daal bañ matitu bañ a ko sonal bu dee dafa bënn jëlal tuuti xorom polle nga tëbb ko ba mokk bu nekk su nga dool ko saañ ko si dafay arrêté soo ko yàggee def sax day rey bañ dootu amati met ñoon tàggu fii leen jox naan si beneen jotaay jërëjëf